salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ahlu sunnati wal jamaa ñu ngi leen di nuyu. mu mel ni vidéo bu doy waar la ndax ñii day daa am lu ñuy kaas ay sufiyanke lañ yoo xam ne ñoom dañoo wax ne daa am ndaw su saaga seen sëriñ ñoom loolu nag la ñuy naqarlu waaye gannaaw ñoom ñu ci bari ci ñoom lislaam ñoru leen moo tax saa yu ñu waxee rek wax njombe. su ngeen seetloo ñii di kaas naan ndaw si dafa saaga seen sëriñ ak yooyu ndaw see leen tane ndax ndaw si lim sañ ñoom maanaam ñoom liñ sañ ndaw si sañu ko maanaam ñoom liñ ñimee wax ndaw si ñimewu ko wax. su ngeen leen seetloo ci seen biir wax yéen a ngi leen di dégg ñuy wax ne ñoom seen sëriñ bi du moroom ku yàlla bind seen sëriñ bi du moroom ku yàlla bind loolu nag ku ko gëm moom da ngay génn ci lislaam complètement jarul ngay jur waaw gëm ni am na benn paa ci paayi Sénégal yi boo xam ne du moroom ku yàlla bind loolu moom ku ko gëm jarul ngay jur. moo tax sufiyanke yu bari ci réew mi boo leen seetloo seen sëriñ si lañ gën a respecté ci yàlla moom lañ gën a respecté ci yonent bi. loolu ci dem rek maa ngi dégg benn gone ñu invité ko ci télé mu naan seen sëriñ bi moroomu yonent yàlla Muusa benn gone ci gone yi Bawal yi maanaam njukteem sufiyanke mu bees mii nga xam ne ñu ci bari ci ñoom nanguwuñoo liggéey seenu làmmiñ lañuy daas mën a wax lool te la ñuy wax duñ ko teg ci aaya bu leer duñ ko teg ci xadis bu leer fiñ koy teg mooy ci dëgër fit waaw dëgër fit seenu fit daal lañ yor daas seeni làmmiñ mën a wax lool nag boole ci moo tax diwaankat yu bees yi ku leen moytuwul sa gëm yàlla dina rocc ku ci yow ba jeex takk parce que aleykum salaam wa rahmatullah kilifa bi parce que dañ lay dugal ci ay dimension yoo xam ne soo ko dee seetlu tey borom xel da ngay xam ni ñii moom luy rocc sa ngëm yàlla rek lañ lay wax. xam nga ki toog ci télé ñu invité ko ci télé mu ne man sama sëriñ du moroomu yonent yàlla Muusa waaw sama sëriñ du moroomu yonent yàlla Muusa maanaam gëm ni am na benn paa ci paa yi Bawal yi boo xam ne moom du moroomu yonent yàlla Muusa nga di ko wax ci télé nit ñi di fotos te dafa garaaw moo tax ñii ndaw see leen tane ndax ñoom ñu ngi kaas ni ndaw si dafa saaga seen sëriñ léegi nag xoolal ñoom aleykum salaam ci biir wax dégg nga waaj nee na ñun bis buñ jógee di ngeen xam ne suñ sëriñ bi du moroomu ku yàlla bind laa ilaha illa allah suñ sëriñ bi du moroomu ku yàlla bind. léegi pas-pas bii ki ko am lan lay def ci lislaam maanaam gëm ni benn paa ci paa yi Kawlax yi du moroomu ku yàlla bind léegi nag ku yàlla bind tàmbaleel ca maam Aadama xam nga moom mi ngi kaas naan ndaw si dafa wax seen sëriñ lu ñaaw waaye léegi moom mii li mu wax nag maanaam lislaam ñoru leen sufiyanke yu bari ngay gis ci réew mi lislaam ñoru leen li leen ñor mooy seen paa yi. imagineel taxaw ci kanamu jullit ñi naan leen suñ sëriñ bi du moroomu ku yàlla bind xoolal wax jooju ci kalaam ak wolof maanaam nga xam ne wax ji jëmmi wax ji moom da lay génne ci lislaam moom maanaam boo ko waxee ba yeggal li la war mooy nga tuubaat duggaat ci diine ci imagineel yonent yàlla aadama ba ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam nga déparé ci saxaabatul kiram ba saxaaba bi ci mujj taabi'uuna yi ñëw taabi'in yi ñëw yépp nga boole leen doyatul nga boole aalamul islam bi yépp mbindeef yépp nga taxaw daal ni leen sama paa bii du seen morom maanaam
du seen morom ci dara maanaam nit ki boo ko moromantewul rek bi maanaa yaa ko raw ci lépp. suñu sëriñ bii du moroomu ku yàlla bind. xoolal façon waxin wii wax ju ko gën a ñàkk teggin maanaam lii mu wax moo gën a garaaw téeméeri junni yoon li ndaw si wax. moo tax gis nga pas-pas soo ko bëggee wérle da ngay déglu yàlla mu jàngal la pas-pas. nan ngay dégloo yàlla mu jàngal la pas-pas mooy dellu ci alquraanam ji ak sunnaam si nga jàng ca pas-pas bu ko defee fas la nga war a fas nit ñi nga xam ne ay nit lañ nga jox leen palaasu nit di leen ñaanal yàlla jéggal leen bu dee faatu nañ su dee faatuwuñ suñ amee xam-xam buñ mën a jàngale bu wér nga jàng ca ñoom te boo jàngee ba xam nga dem jaamu ji yàlla te teg leen seen place parce que ay doomu aadama képp lañ mënuñu koo weesu. moo tax ñi faatu li ñu séq ak ñoom mooy ñaanal leen yàlla njéggal mënatuñ leen a defal lu gën a kawe loola. doomu aadama bu xasee faatu mënoo koo defal lu gën a kawe ñaanal ko yàlla jéggal ko. amul leneen loo ko mën a defal ci kaw suuf lu gën a rëy di ko ñaanal yàlla jéggal ko. waaye yegg ak doomu aadama yi ci taxaw naan leen sama sëriñ du moroomu ku yàlla bind loolu moom ci sufiyanke dong nga koy dégg. moo tax sufiyanke yu bees yi njog mu bees mii nga xam ne nanguwuñoo liggéey nanguwuñoo njàng mu leer seeni làmmiñ lañu daas fexe ba setal seen baati wolof bëgg àdduna lool ñeme ab jay lool ñeme ay bët lool nga xam ne ci lañ invité ci télé yeeg rajo yi ñuy nax nit ñi di leen gëmloo ay mbir yoo xam ne waruñu koo gëm. xam nga ni sufiyanke buñ invité ci télé nga naan sama sëriñ moo gën yonent yàlla Muusa du moroomam naan yonent yàlla Ibrahim lam yoroon sama sëriñ moo ko jox. xam nga ni sufiyanke buñ invité ci télé nga toog naan sama maam daana wax naan sama sëriñ yow yàlla nga waaw yow yàlla nga te nee na sama sëriñ bu ko sama maam Musaa na wax yow yàlla nga du ko weddi naan ko yow yàlla juy nit lu nga xoolal wax yii yow yàlla juy nit lu nga di ko wax ci kanamu nit ñépp waaw naan man sama sëriñ yàlla juy nit lu la dafa garaaw. moo tax yàlla na nu yàlla tabaaraka wa taala may pas-pas bu wér ba lenn lu ci nekk fañ ko war a teg ñu teg ko fa maanaam loolu dafa am importance ci dundu doomu aadama maanaam yàlla wërsëgal la nga xàmmee ràññee mbir yi lu mën a doon nga bañ caa ëppal lenn lu ci nekk fa nga ko war a teg nga teg ko fa ci jàmm loolu lu am importance la loolu kenn ku ci nekk da nga koy ñaan yàlla. kenn ku ci nekk war ngay baril ci saw làmmiñ allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba lii kenn ku ne war nga koy baril ci saw làmmiñ ñaan gu matale la ndax ñaan yàlla mu wërsëgal la dëgg ba nga xam ko mu wan la ko ba nga xam ko mu wërsëgal la nga topp ko mu wërsëgal la nga xam ay neen ba ràññee ko nii mu leer ne la nii ay neen la nga mu wërsëgal la nga wattandiku ko bañ koo topp wallahi lu jar di wax a ngi noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko yónni ku xam mbir yee ngi noonu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku xam ay wax te matale ko bu waxee rek nga xam ni yàllaa ko yónni xoolal ñaan gii rek allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba xoolal ñaan gi ni mu méngoog jamono ci maanaam da ngay gis ni kii yàlla moo ko yónni moo ko doon wax loo yàlla na nga ñu wan dëgg ba ñu xam ko nga wërsëgal nu ñu topp ko yàlla na nga ñu wan ak neen ba ñu xàmmee ko nga wërsëgal nu ñu moytu ko xoolal waxin wi ni mu matalee ak ni mu méngoog suñ jamonoy tey jii xoolal jamonoy tey jii ni neen gi baree xoolal caaxaan yi ni mu baree ci réew mi
da ngay gis ay nit ñoo xam dañuy toog ci plateau télévision yi di yàllaal ay paa fii ci Sénégal di yàllaal ay nit di wax ne ñooñee duñ moroomu yonanti yeeg duñ moroomu malaaka yeeg maanaam ak neen goo xam ni kenn xamul lu mu doon ñu di ko forcer nit ñi di leen ko gëmloo dëggug yàlla gi ñu di ko jéem a suufeel di ko jéem a caaxaane su ko defee nag su la yàlla tabaraka wa taala dimbaliwul ba ràññeewoo neen ak dëgg rek man ngaa suux ci neen moo tax léegi ñu bare bari boo leen gisee tey ñu ngi topp caaxaan yi parce que caaxaan yi dafa neex di nga am 4x4 boo dawal di nga am ay jasneer gaa yi danañ la topp foo jëm mbooloo mi dar la nga xam ne yow doo faste xànc ak moroom ja waaw foo toll da ngay yor xaalis yor ay portable yu cher yor ay kër yu cher ñu lay may ay audience di la jox ay passeport diplomate ngay dugg ci avion yi di dem ak ñëw sa dara du tardé bu ko defee poñitum àdduna moomu noonu dalay jay seytaane day bóof ci sa xol bi waaw naa la yaa nga ca yoon wa parce que manqué woo dara allahu akbar mbokk yi nañ delloo si xel yi nañ delloo si xel yi te fexe ba xam dëgg teg ci suñ tànk dëgg soo ca nekkee donte amoo loo ndékkee yaa ngi ci dëgg donte amoo dara ci kaw suuf yaa ngi ci dëgg donte kenn faalewula yaa ngi ci dëgg wallahi alazim dëgg rek mooy dëgg te dëgg mooy téere yàlla bii ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolooy dëgg leneen lu dul loolu ay caaxaan la kuy jàppal ci alquran ak sunna kuy ngoyal ci alquran ak sunna kuy waxal ci alquran ak sunna kuy gëmal alquran ak sunna boo ko gëmee xàmmee ko ràññee ko fexe ba xam nam tëdde da nga mucc ci mbooleem caaxaan yi waaye gis nga boo féetéerloo wan ginnaaw alquran ak sunna di tàndatu ak di dugg ci ay bagage yoo xam ni waroo caa dugg da nga nuur ci géeju réer goo xam ne kenn du xam fooy fittee ji wal iyaazu billah xam nga ni kii waxam ji suñu sëriñ du moroomu ko yàlla bind waxin wii xam nga ni ab sufiyanke dong koy wax suñ sëriñ du moroomu ko yàlla bind waa ana yonent yi ana yonent yàlla Muusa ana yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ana yonent yàlla Isa ana yonent yàlla Daawud ana yonent yàlla Haarun yonent yàlla Idris anam ponkal yi yépp nga taxaw naan sama sëriñ du moroomu ku yàlla bind ngir rek maanaam réyal sa sëriñ yow wal iyaazu billah yal na yàlla tabaaraka wa taala musal ñu ci réer te defal ñu tawxiid wërsëgal na alquran ak sunna te nangul ni liñ koy jaamu wallahu aalam